suuratu takwir lëndëmal ga بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi إذا الشمس كورت suñu taxañee jant bi ci lëndëm وإذا النجوم انكدرت ak su biddéew yi di rotandoo وإذا الجبال سيرت ak su tundi doj yi di randu di dox وإذا العشار عطلت ak suñu talatul géléem yu ëmb ya وإذا الوحوش حشرت ak suñu dajalee njaa àll ya وإذا البحار سجرت ak suñu taalee géej ya وإذا النفوس زوجت ak su ruuya lëkkaloo ca yaram ja وإذا الموءودة سئلت ak su xale bu jigéen bañu suuloon muy dund laajee بأي ذنب قتلت ci ban bàkkaar lañu ko reye وإذا الصحف نشرت ak suñu tasaare téere yi وإذا السماء كشطت ak suñu deñalee asamaan si وإذا الجحيم سعرت ak suñu xambee safara si وإذا الجنة أزلفت ak suñu jegelee ajjana ji علمت نفس ما أحضرت bakkan bu ne dina xam lamu teewaloon فلا أقسم بالخنس déet maa ngi giiñ ci biddéew yi di waay dellu الجوار الكنس di waay daw tey làqu والليل إذا عسعس ak ci guddi gi ba mu lëndëmee والصبح إذا تنفس ak ci suba si saa suy fenk إنه لقول رسول كريم wér na ne moom alxuraan ji waxu ndaw lu tedd la Jibril ذي قوة عند ذي العرش مكين kuy borom kàttan guñu darajaal fa borom aras gàngunaay ga مطاع ثم أمين di kuñu topp foofa te di kuñu wóolu وما صاحبكم بمجنون
te seen àndandoo Muhammad du ab dof ولقد رآه بالأفق المبين te Jibril gis na ko ca gox bu leer naññ ba وما هو على الغيب بضنين te moom nekkul ku nay ci xam-xamu kumpa gi ko Yàlla xamal وما هو بقول شيطان رجيم te moom alxuraan nekkul waxu seytaane sañu beddi yërmande Yàlla فأين تذهبون kon fan ngeen jëm إن هو إلا ذكر للعالمين nekkul moom ludul fàttali ñeel mbindeef yépp لمن شاء منكم أن يستقيم ñeel ku mu soob ci yéen mu jub وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين waaye du leen soob ludul mu soob Yàlla borom mbindeef yi